man maa ngi tudd Bouba Ndour sama mag mi ngi tudd Youssou Ndour nekk waykat depuis 30 ans lu nekk mu andi ko ci réew mi lu nekk nag moom mooy définition wu nit bu bëgg sa réew sama papa Elimane Ndour la tudd bi may njëkk a toog ci plateau bi nit ñaa ngi may seetaan lu ne dégg naa ko amu fa place dañu foog ni dañu moom seen télé daf fi toogal Youssou Ndour pour lu mu wax mu dee ko lu ne dégg naa ko tey déggatuma loolu on est dañu am aussi ci coow li lu dal suñu kaw te nit ki fi sa teraanga nekk nga fay dundal sa doom di fa dundal sa jabar di ci jox sa yaay mu lekk fii 450 emplois moo fi nekk direct donc ko war a protéger sa yoon du ci nekk ñu jéggalu ci ñi nga xam ne seetaanuñu jàkkaarloo vendredi bi passé parce que heure jàkkaarloo maa ngi yóbbu nit bu daanu fii ndax dañ ko dóori ay xeer ñu ko yóbbu hôpital ñu koy faj te yoonam nekku si on est tous des Sénégalais Youssou Ndour tabaxul lu ñuy toj maa ko wax ñoo bokk ndey ak baay je défie qui que ce soit si ñuy liggéey fii ku fi am télé wala média xeexee ko maa ko wax ku fi am télé utiliser ko xeexee ko suñu yoon nekkul ci engagement politique Youssou Ndour il est libre c'est son problème man awma carte bu fekkee ma ci boole wala APR wala Pastef faraluma kenn bugguma politique ça ne m'intéresse pas ça fait 7 ans ñuy toog fii chaque vendredi nous tous am na ñu fi mujjee ñëw ak ñu fi njëkk ñëw am na ñu fi nekkoon nekkatuñu fi di def liggéey bu am solo pour réew mi c'est la première émission de ce pays là cette émission là bëri na ñoo xam ne neexu leen aussi bien ci opposition que ci pouvoir ce groupe là il y a 2 ans on a essayé de casser ce groupe là am na nit ñu am alal ju bëri ñu ngi may dégg man ragaluma lu may wax jël ay milliards teg ko jël ñi fi gënoon nekk ay kàngam génn leen boole leen créer leneen pour daaneel groupe bi groupe baa ngi fi xam nga lan moo tax mais man moomuma fii Youssou Ndour moomul fii Sénégal moom fii Macky Sall moom fii Ousmane Sonko moom fii Thierno Alassane Sall moom fii moo koy remercier woo na ma ne ma foofu sama kër la professeur Babacar Diop moom fii woo na ma nee na fii sama kër la Malick Gakou moom fii ku ko utiliser yaa ko moom ku ko utiliser wul yaa ko moom fii naaféq amu fi on est libre ay remercier di rendre hommage tous nos vaillants journalistes Alaaji Assane Gueye Babacar Fall keroog bi nga jàkkaarloo Macky Sall ci biir palais bi 31 décembre daaw xamoon naa ni doo ñëwaat ren waaw Pape Djibril Fall Charles Faye Abdoulaye Der Malal Talla ak yow ñëpp Fatou Kiné Deme Chérif Diop Souleymane Niang des pères de famille digne faale wuñu kenn dañuy daan seen doole dañuy défendre seen outil de travail détermination bu Ousmane Sonko taxaw jàkkaarloog état ne ko defuma lii da nga may bëgg a faagaagal addina bi yëpp taxaw mu xeex ñun détermination boobu la ñu am pour défendre lu ñu liggéey parce que on est des citoyens honnêtes te duñu naaféq te dañu am fulla am fayda il faut que ça soit clair et il faut que ñu arrêter fii kenn nekku fi di def nii ak def nii je défie tout le monde ñun ñii ñëpp ñooy toog fii on est des amis maa ngi Birima Ndiaye mi doon toog fii maa ngi koy massawu këram dañ ko taal c'est quoi la liberté d'expression mooy lan kan moom nit ñi ba ku nekk li la neex ngay wax koo wax loo waru neex mu porter la plainte Birima dafa def fii 7 ans su ma génnee si biti damay dajeeg 10 Sénégal am na ñoo xam dañ ma ne bu Birima nekkul du ma seetaan tey jii nii su fekkee ni dañu taal këram te man neewu ma ko massa te woowu ma ko téléphone te demu ma ko seet si mooy que je me lâche et je ne suis pas un lâche j'assume Fou Malade je le respecte c'est mon ami il y a un mois li ma defal fii kenn defalu ma ko kenn musuma ko defal di ma wax ba may jooy ci télévision nationale te xam na ni li may wax dëgg la il faut qu'on arrête ñun li ñuy liggéeyee nit ñi ñoo ko moom képp ku bëgg réew mi dang ñu war a boole sa biir
rien n'est parfait dans la vie dara parfait wul loo lux mbóot rek di nga ko fekk dara mais dama koy rendre hommage Youssou Ndour xam nga lu tax il nous permet de travailler en toute quiétude maa ko fi gën a jege musul la taal sama jël téléphone am wala mu taxaw ne ma waxal li wala defal li wala qui que ce soit ici damay jox benn anecdote il y a 2 semaines j'étais en réunion pour les 100 ans de Lamine Diack Fou Malade yaa ngi nii yaa ngi may xool ci kër ma ne ko Amadou Mahtar Mbow maa ngi jégalu de Ahmadou Mahtar Mbow en réunion on l'a fait ensemble ñu def ko ensemble c'était la première fois ma dégg ko mu woo ma Fou Malade woo ko mu toog mu ne ma sama rakk ngeen mu ne ma xalif généraux yi sax dañuy seetaan télé bi mu ne ma wodd leen seen wax loolu lañ ñu mës a wax ñu génn ne ko merci tous ces gens là télé bi fii média bi dafa am importance pour ñëpp damay interpeller tous les leaders politiques man xam naa ci ñu bëri Malick Gakou sama waay la sama grand la Khalifa Sall moo ma jàngal école yaa may déglu Thierno Alassane Sall dafa ma woo ne ma man dama am cofeel ci li ngeen di def ci yow li ngay def te foofu sama kër la professeur Babacar Diop mi nga xam ne bu Ousmane Sonko toogee kii toog kii dafa ma woo ne ma mu ne ma bi ma nekkee ci prison bi mu ne ma papier bi gën a rëy ci luñ ma defal observateur moo ko def nañu delloo si waat xel yi télé bi bu nekkee numéro 1 Sophie ñoo la dominé tuuti mais grave bu ñu nekkee numéro 1 c'est parce que sénégalais yi ñoo ñu ko def. waaw bu foo jëlee sa sondage yi. ah non dama lay tooñ rek yaa ngi may dégg non ay kii la rek quoi xam nga dama la bëgg a wax donc dama la bëgg a wax que ni il faut que ñu delloo si xol yi delloo si xel yi on est là pour tout le monde pour tout le monde télé bi kenn moomu ko Youssou Ndour moomu ko Samba Ndiaye moomu ko Demba Ndiaye moomu ko on a risqué nos vies man beneen yàlla bu mu amati mais beneen yoon bu nit ñëwee taxaw jël xeer fi barke Seydina Limaamu ci biti laay taxaw ci taxaw kanam nañ ma ko dóor ba ma dee bu ñu demee àlaxira ñu layoo il faut qu'on arrête on est tous des sénégalais kenn gënuñu bëgg dëkk bi 7 ans ñi ngi ni ñuy may toog ci fauteuil bi bàyyi sa mënatoo tukki mënu ko def ndax da nga bëgg sa réew bu doon dañ fi waxi naafeq wala waxi caaxaan du continuer il faut que ñu dellu si suñu xel yi ñun ñëpp ay si réew mi ñun ñëpp ñoo ko bëgg am na ay nit yoo xam ne moomatuñu seen bopp Youssou Ndour du mës a décevoir sénégalais ñoo maa ko gën a jege maa ko wax je le dis jamais pour rien au monde parce que lu mu am sénégalais ñoo ko may il faut ñu delloo si xol yi nekk ci ay sénégalais pour ñu mun ñu permettre ñu exprimer wu te la liberté d'expression elle est fondamentale bu dee nit ki lu mu la wax te neexu la boo xëyee nga toj këram wala bu génnee nga saaga ko ci internet bi na ma ñëpp saaga moi je suis un homme libre et dañu war a may chance ñëpp ñuy wax boor bu mu mënti nekk nañ leen accepter la diversité des opinions nit ñi li ñuy wax même bu la neexul may ko mu wax ko parce que droit fondamental am parce que fii ñuy jëm ni mooy que kenn dootul ñeme wax réew mi kenn ñemeetu fi wax et c'est pas normal yàlla moo fi ne soyons libres il faut qu'on se libère il faut que ku nekk li ngay yëg sa biir xol nga wax ko boo faralul Ousmane Sonko faraloo ko boo faralul kii faraloo ko te far sax moo baaxul d'ailleurs far moo baaxul te dañu nekk ci benn monde boo xam ne gis nga bu nu bàyyiwul far xam nga man fan laa far Sénégal tey jii nii boo leen nekkoon yow Charles Faye honorable député ak sama tante bi ne ma ay candidat ngeen da ngeen bëgg a jël sama téléphone bi téyel ma ko Charles bu ma lee nga ne ma sa téléphone boo ko téyee doo ci gis mu xoosu honorable ne ma daa la ci defal protection damay seet kan moomu ci gën a doy ma dénk ko bu 1 an yi passé mën a delloo ma bu fekkee gisuma ci benn xoosu ma joxaat la ko bu fekkee da nga ko yàq ma jël ko jox ko Charles on est libre on doit être un pays libre il faut nit dafay am ji nga téléphone yi dafa am ay ñu ci nekk yoo xam ne boo composé boo wootee foofu lay jaar pour nga woote nit da ngay am ay nit ay affaires yoo xam ne boo ko déggee da ngay analyser sa bopp nga nekk nit nga xool lan moo yenu maanaa ak lan moo yenuwul maanaa coow yi ñi ci bokk nañ leen ci bokk ñi ci bokk nañ leen ci bàyyi parce que kenn du tere nit ñi ñu liggéey ñu défendre seen outil de travail et on doit dañ ko war a défendre parce que képp ku fi gis naka su dul noonu tu es libre de partir et il faut que faut pas ñu instrumentaliser yenn mbir yi pour yàqal nit ñi maa ngi masawu ñëpp ñi nga xam ne suñu ay soppe lañu des gens ont vécu des moments très difficiles moi j'ai vécu des moments très difficiles et je ne mérite pas ça les gens de ce groupe là ne méritent pas ça donc par ma voix damay solidariser wu ci ñoom te doo wax ni kenn duñu teree liggéey tey jii nii dama leen di jox benn exemple il y a beaucoup de gens dëgg rek la yàlla bëgg il y a beaucoup de gens qui nous reprochent nañu bi gars yi di def manifestation yi pourquoi nekku leen mais nan ngeen buggee ma teg Chérif Dia ci biir manifestation yi alors que animosité bi elle est là muy risqué laay fa ñu koy dóor on ne peut même plus aller def couvrir ay affaires
mais man dama ñeme Charles Faye mi ba koy xool sax bëtu yow dañ lay def loo dañ lay manipuler wala ma ñeme El Hadj Assane Gueye ay kilifa yu toll noonu mais nit ñi mënatuñ sax dem def seen liggéey et que ñu koy cautionné te man dama bëgg dara lu leer gis nga nit da ngay wax te yàlla tax bu ma ànd ak yow nga teg dara loo xam ne du nekk damay tourner na la li nga wax ni du dëgg du yoon il faut qu'on ait le courage de se dire les vérités quelle que soit la personne bi nga ko war a wax waroo ko ragal on a vu des gens qui ont fait des sorties qui sont allés dans d'autres télés et nous kilifa je t'interpelle il y a un an et demi kilifa a traité les Sénégalais de lâches neexul kenn fii lañ ko teg TFM mu wax jéggalu ma jël kàddu bi keroog façon témoignage bu ne defal naa ko parce que on est des frères mais il faut pas que ñu def benn affaire boo xam ne ça met la vie des gens en danger mu mel ni yow problème bi yow yaay ci këru problème bi il faut qu'on arrête on est des Sénégalais te kenn mënuñu gën a nekk Sénégalais CNRA dama leen di interpeller bàyyi leen télé yi ngeen di tëj boo tëjee TED TV tëj Walfadjri mais yaa ngi ñuy sacrifier ñu naan pourquoi tey ñu seen kii il faut ñu bàyyi télé yi ñu tëj Assane Diouf mi ngi may xool bu xaw ma ndax nekk na ci prison bi di seetaan télé xaw ma mais man daf may saaga mais mënoo jël Assane Diouf chaque mois nga jël ko def ko ci kaso bi génnewaat ko chaque jour mois nga ci Karim Xurum Xax nañ ko bàyyi libre Guy Marius Sagna nañ leen bàyyi ñu libre di nga liberté d'expression boobu nit bi bu la tooñee nga dem mais il faut ñu bàyyi nit ñi ñu dem tuuti ñu bañ ko nekk dara loo xam ne tëj ubbi day dem ba créer ay frustration nañ leen delloo si suñu xel ñun ñëpp ay Sénégal kenn gënu fi nekk sénégalais kenn et puis ñu arrêté ñu dellu si waat si base yi ñu nekkoon ñu wóola wonte te fii kenn nekku fi Ousmane Sonko maa ngi lay interpeller discours yi dégg nañ ko lépp dégg nañ ko fii sa kër la boo moo ko permettre dinaa ñëw sa kër dinaa dem ci kër Thierno Alassane Sall grand Macky Sall sama grand la dinaa président Macky Sall maa ngi ñëw yéen ñëpp xam naa leen yéen a moom télé bi utiliser leen ko comme vous voulez mais bu leen ñu stigmatiser parce que fii loolu amu fi